tey nag ñi ngi nekk ak kilifa gu mag koo xam ne kii di baayam di sunu maam suñu Abdou Aziz Sy Dabakh bu réew mi doon toll fii Sénégal yépp dañ den déglu kàddoom ngir mu dalal wax dëgg ba pare nag dëfal xol yi ñëpp tegu ci yoon moom nag mbir yi naqadi na ko lool di sëñ Alioune Badara Sy ñu koy ziar bu wéer a wéer Sy Malick di la jox kàddu gi nag ngir nga yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci sénégalais yi. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Pape Alé ñu ngi lay delloo njukkal di la ziyaara di la sant ci opportunité bii nga ñu may man nag damay wax en tant que citoyen comme sénégalais yépp ci lii ñu gis tey te doorul tey yàgg naa dégg ci say wax ngay wax ne ñaari at ñetti at ba ñeenti at ci gannaaw ku artuwul di nga atte tey jii nag àgg nañ ci bis boobu ba tax na ñi ngi massawu sénégalais yépp ak ñi nga xam ne Sénégal moo leen ñor Sénégal ñor na leen ñoom ñépp ñu ngi leen di massawu di ànd ak ñoom ci liñ leen di massawoo waaye ñun ñépp ñu àndaat dellu wéeru ci yàlla xam ne yàlla mooy ki moom tey ak ëllëg te seetaan bu ëpp lii rek la mën a jur te yàllaa ngi wax ci alquraanul karim ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa ay waay dee leen teetu di moytu fitna joo xamante ni bii xam ngeen ne lii fitna la am ñu koy taal ngeen di seetaan naan suñu yoon nekku ci am na fu muy àgg ñëwoon ne seen yoon nekku ci ñoo cay gën a sonn ñañ doon fexeel fitna ma ndax yàlla buur bu maantu la moo wax ci alquraanul karim alaysa allahu bi ahkamil xaakimin te lii dafa yàgg ci Sénégal ñun sénégalais yépp Sénégal moo ñu fi jiitu ñun sénégalais yépp Sénégal moo ñu fi mujj te boobaak léegi ñiñ doon déglu ñu war a wax yàlla jël ci dooley boppam ak wormay boppam jox leen ngir ñu mën di ommat xol yi ak xel yi ak ruux yi boobaak léegi gisuñu kenn génn wax ñi leen di wutal lay te seen bopp a tax naan ñi ngi wax ci suuf dëgg kenn du ko waxee ci suuf ci kaw lañ koy waxe loolu moo waral yàlla di ñu xaare bis penc maliki yawmi diin bis penc boobu suñ ci àggee amul ma sàmba amul ma demba amul bëdu amul kenn te koo fi mën a yaakaar Pape naan mooy nekk sama avocat ëllëg ca kanamu yàlla moom dossier boppam ma ngi ko fay xaar loo xam nag ci avocat boo xam ne yow moom nga yaakaar mu plaider la te dossier moom moo gën a rëy sa bos yow mi ko joxoon te ki leen di atte kenn la na ko sa maam Abdoul Aziz daan waxe dëgg mooy taxaw di layoo dëgg di layoo ci kanamu dëgg miy dëgg tey yàlla jël dëgg delloo ka moom dëgg yàgg nañoo seetaan bi nag lii lay jur te itam ay la yéwén suñu kilifa yi ñu am tey fa ñu toogoon teguñu fa seen bopp yàlla moo leen fa teg ñoom itam fii ñu toog yàlla moo leen fi teg te yàlla nee na képp koo xam ne neex na ma man yàlla te du lu ma war waaye sama coobare la ak sama mbaax ak ma cërale la jël béréb teg la fa ngir nga mën a nekk di symboliser sama yërmande ak sama ndimbal ak dalal xelu mbindee fi yàlla yi na la wóor ne bis dina ñëw
di nga taxaw ma taxaw fu kenn dul fekke ku dul maag yow te da ngay agsi rek ñu jox la fichier bi soo ko ubbee album bi doo fa fekk lu dul sa bopp suñu maam yii fuñ ci mën a dem ci ñoom tey koo mën a dem naan sëriñ bi dem ba ziyaara ji ko loo ko mën a lu dul yàlla na nga ko yërëm te jéggal ko ku ñuy ñaanal njéggal ak yërmande lu ñu xam ci moom Sénégal a ngi nii di tàkk tey yàlla bu mu tàkk yàlla bu mu tàkk yàlla bu mu tàkk waaye tey ñi ñu waxoon ne ñoo ci mën dara anañu su fekkoon ne mën nañ ci dara Sénégal du agsi fii ak mbooleem teraanga yi ñu yàlla jox mbooleem nit ñu tedd ñi ñu yàlla jox tey ñu bari jël loolu échangé ko poñetu àdduma moo xamante ni bii suñ la koy jox midi xamoo ndax 2 heures ñu ngi lay waajal bala suñ jullee tàkkusaan def la ci bàmmeel suñu demee nag ba àgg fenn fi ba mu wóor leen ne tey la tey ñu bëgg a dawaat laqatu ci ñoo xamante ni bii ñoom ñoo waroon jóg di prévenir avant lu mel nii ñu fay agsi am na loo xam ne nag kenn du ko defal kenn yow nit ki yaay wéeru ci yàlla xam ne yàlla kenn la yaa ki nga yaakaar yéen a bokk benn boroom yaa ki nga yaakaar yéen a niroo lépp dafa am bisu juddu nga am bisu juddu mu am bisu dee nga am bisu dee ay mbokk mënuñu ludul tëral jaam bi ku fi génn àdduna itam lan la ñuy wax doo dégg ñu naan tey lañ koy jébbal maamam tey lañ koy jébbal papaam tey lañ koy jébbal sëriñam tey lañ koy jébbal boroomam kan mooy boroom bi mooy subhaanahu wa taala te lii ñuy seetaan naa sànq si suba ba léegi maa ngi seetaan yàlla moom moo taxati wax Ousmane Sonko liñ ko def teguñu ko fenn waaye bari na loo yéene nit di ko jëmale wallahi alazim soo xamoon ne mooy sa cër di nga ci teey ku ñu woo nga war a jóg wuy te tappale yi bari ñoo xamante ni bii daawaati jéeg 2011 lu Macky Sall dund ci fitna ñoom ñoo ko doon orchestré di ko fexe 10 ans 12 ans ci gannaaw le président Macky Sall mësul xalaat ne dina nekk président amul benn sëriñ bu ko xamoon yàlla cërale ko ci biir nation boo xamante ni bii du njàng du juddu ndax ñëpp a yem ca kanamu yàlla li lay prouver na ñëpp a yem ca kanamu yàlla mooy Badou mii di wax ak yow tey Pape lii soob yàlla ci mbindeefam yépp tey jii lii xew su xawoon tey sama wàll jot mu agsi Badou miñ may xooleet may ci yëkkati mbagg doomu Dabaax Maalik ak sëtu Alaaji Maalik ak suñ ma tëralee yeew ma ba ma ni ngoddu sama tur du fa jib sama turu baay du fa jib sama turu maam du fa jib lu dul allahumma yow yàlla ci sa tur yépp ci yërmande ak ñeewanti lañ ca jublu su boobaa ndax maandu te moom ku yàlla maandu ci yow rek nga xam ne doo kenn innahu kii tëdd day abduka sab jaam la wabnu abdika sa doomu jaam la waa ana Badou si miñ doon wax wabnu abdika ana Abdul Aziz turu Abdul Aziz feeñ na fa Pape Ale turu Alaaji Malik feeñ na fa loo rëy cër bu la yàlla mën a jox ñaan nga suñ ci accès ba war a jël yóbbu allahumma yow yàlla igfir lahu yàlla na nga jéggal sa kii tëdd warhamhu te nga yërëm ko man ni may firee loolu xam nga nan laa koy firee ci sama xel mu gàtt yàlla na nga ko jéggal te yërëm ko moo di ne bor bu mu amoon rek maanaam ba du topp di leb ba fees dell ki bor ci waxin mu dajeeg Pape Alé Niang wala beneen mbindeef bu yàlla tudd mu ni la Badou bis ni ki tey fayal naa la sa bor yépp ba noppi bàyyi maag loxoy kese lu may delluwaat defi demaat lebi warhamhu googu mooy soo ko fayalee lépp loo xamante ni bi ay xaq la digganteem ak boppam digganteem ak société bi digganteem ak lépp loo bind warhamhu yàlla na nga ko may loo xamante ni bii dootul tar kenn ci boppam lay focus
xam ne ci yow lay mujj te suñu boroom mi ngi wax ci alquran ne ñoom kilifa yi laay wax ñoom kilifa yi laay waxal nañu xam ne fi ñu toog juddoo wuñu ko seeni baay juddoo wuñu ko seeni maam juddoo wuñu ko teraanga yàlla bu mu baaxee ñooñu rek la boole leen ak ñoo xam ne dañoo nawloonte ci yàlla ne ñoom ñëpp ñu nekk ay góor yu set wecc ñu xam ne oto su fekkee ña fa nekk ñëpp am nañ permis mën a dawal kenn mën a dawal oto bi noonu nii la kilifa yi ànde woon lii yëpp nag soo ko gisee fiñ toll ci Sénégal ñu bari toog di seetaan ba noppi jël Ousmane Sonko diaboliser ko ci ñi nga xamante ni bii du ñu jëfandikoo seen maayin lu dul al toppe lañu naan Sonko lii Sonko laa Sonko lii Sonko laa te nañ tey ci Ousmane Sonko seen pexe mu njëkk yàlla seetaanu ko ndax yàlla moo ni wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura ñun dikk nañ ñun yàlla ca pexe yañ doon fexeek lañ doon jéem ak yépp maa ngi ko jàppe comme poussière bu taxaw ma ëf ko lépp naaw dem léegi lan moo leen dese ñu naan dossier diffamation luy diffamation lii ñu bëgg a toppee Ousmane Sonko ndax moo ko njëkk a wax déedéet bind nañ ci livre te itam lu leerul fii dina leer ci kanamu yàlla te yàlla am na ci lool du bàyyi ba ëllëg mu koy leeral fii la koy leerale pour nit ñi xam mën a daw dellu ci yàlla kon maa ngi ñaan monsieur le président Macky Sall na seet ne yàllaa ko joxoon nguur gi sëriñ joxu ko ko papaam joxu ko ko yaayam joxu ko ko kenn joxu ko ko yàllaa ko ko jox te ba mu ko bëggee jox daf ko def ci xolu nit ñi yàlla moo ma tax di wax ñépp ànd ak moom ndax discours bi mu leen doon wax ak programme yi mu bëggoon indi seetaan naa leen fin d'année 2011 le 31 décembre nga jox ko plateau boobu xam ne booba ña ko ñemee jox plateau bari wuñu mu wax li mu bëgg a wax yépp fa tabaarakallahu nit ñi am yaakaar ca la mu wax ba tax ba ci man mii di wax ak yow ñépp di ko ñaanal yàlla lii tey nar ñu bëgg ko taale réew mi mooy ñi nga xamante ni bii foo leen fekk dañuy faste ay bopp dañuy fekk sayu mat ne déedéet sayu mat mënuñu koo dammate faaw ñu fexe ba di ko roppat ba mu des benn bant ñu soog koo dammate na teey moom président maa ngi koy ñaan ndax moom moo soob yàlla fii may waxee ak yow moom mooy monsieur le président di président wu sénégalais yépp dinaay faral di wax ci sam lenn nag su may waxtaan ca ñama mën a waxal man ni leen li ñuy tudde la calife généraux ku ci nekk béréb ba nga toog soo fa jóge woon jëm si Dakar ñoom ñëpp seen oto yi ak seen doo jam buntu jam ñaajo dajeeg monsieur le président Macky Sall cortège am jóg kuy wàcc tali bi ñoom moom su demee Touba wala mu dem Tiwaawan wala mu dem fu mu mën a doon ci ëttu diine ji su boobaa ñu ngi leen di sant yéen a ñu ñaanal bañ jot place bi ana yàlla mu ñëw ci bëdu si bëgg ko won ne mën naa ci yow dara te ñëwoo ne ma may ma dama la ni dinaa la ñaanal kan moo ni suma ñaanee yàlla dana nangu kon ki ñuy ñaan kenn la du ku ñu bind ki ñuy ñaan mooy ki bind kiy maye mooy ki bind te mag ñu baax ñi teg nañ ñu ci yoon de kon yéen jeunesse bi ngir yàlla su ngeen bañee ku leen di fowe te yées leen dellu leen waat ci seen waajur yi ngeen wormaat leen sukk ci ñoom toppatoo leen ndax li tax ma wax loolu Pape kenn ku nekk la ngay ñuqi ci sa poos di dof lu ak di wane jege soo ko doon def seen kër benn kër du xiif réew mi yépp a xiif réew mi yépp a mar li ñu war a dimbalee ni néew doole di ko woteel ay budget moom la ñuy jël di ko suñ ñëwee ci bëdu ne ko kii ñoo la ko ziyaara lempo nit ngay ziyaara te yow bëdu yow mii yow li ñu lay jox wóor na la ni du sa alal moomoo ko
toog naag sa maam Abdou yàlla na ko yàlla yërëm man noonu lay waxe sa maam Abdou toog nañu ba tàyyi ñu andi ay enveloppe wala ay mallette muy nañ ko delloo fa mu doore romb fa ba bi muy agsi fii ñooy borom te ñoo ko gën a soxla man Abdou yàlla suturaal na ma te sutura laa koy ñaan yàlla nañ ko yàlla boole defal ñu ñëpp Pape allahumma amin na la wóor ne yow ñang li ngay liggéey yàlla ngay liggéeyal te xubbul watani min al iman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci liimaan dëgg-dëgg bëgg sa réew te xam nga ni su fekkoonte ni bi maccaat ngay wut kon am nga géeju maccaat waaye dafa am ñoo xam ne yàlla daf leen moomale boppam kenn mënu leen a jënd te fii ak timis kenn xamul luy xew kon nañ ci bàyyi xel maa ngi ñaan mbokk Sénégal yépp képp ku ci yàlla man loo dogu ñaan bii bariwul nga ñaan ci nga jàng Faatiha benn yoon salaatu ala nabi ci formule boo ko mane nga def ko 7 fois soo paree nga teg ci bismillahi arrahmani arrahimi 111 fois soo paree nga teg ci yaa latifu 133 nga tëje ko yaa salaamu yaa salaamu yaa salaamu 313 fois yàlla jàmmal Sénégal ñun amuñu fudul Sénégal ndax fi lañ fekk Sénégal teraanga la ci ñun fi la ñuy bàyyi Sénégal te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li nga leble moom lañ lay fay Ousmane Sonko sonn na Ousmane Sonko sonn na waaye lenn rek laa koy digal na wàkkirlu ci yàlla rek te yaakaar ñaanu yaayam ji sukk jur ko di ndeyu sénégalais yépp tey yaay ju nekk soo sañoon am doom ju mel ne Ousmane Sonko loolu yi nag li may tëjee mooy li xew tey yàlla daf ko wax ci alquran ci benn contexte te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ doon moom lañ doon fexeel Pape ngir ñetti pexe wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul maakirin ci gàttal moo di ne ba ñu dajee di tëral seeni pexe ak seeni tëralin man yàlla balaa ñu koy xalaat ñoom di ko door sax gis naa lépp lan lañ doon fexe mooy ñu fexe la ba dëj la ci benn béréb dootoo yëngatu ñaareel ba mooy lan wala boog ñu faat sa bakkan ñetteel ba mooy lan mooy ñu exilé la waaye nag yàlla nee na man mi nga xam ne ma xam naa pexe yépp te kenn mënul am accès ci sama pexe lan laay fexeeg lan laa nar bis bu ma feeñalee li ma nar borom pexe ya nga xam ne seen pexe du woon jàmm dinañ toog soonu te duñ gis ku leen ne massa kon ñi ngi delluwaat avec tout le respect di ñaan monsieur le président na tëral lii ci suuf li gën a metti nag soo waxee ñu naan nañ bàyyi justice mu def liggéeyam justice dafa am taawam kon lan moo tax ñu bëgg paraxee lii ku ñu woo nga jóg dem di wuy ji ñu jàpp la ci sa oto gazé la pamtee la ba gaañ la xotti sa yére moo ne day ñoom lii ñuy doxal 2011 doole sécurité armée police gendarmerie ci loxo kan la nekk ci loxo kan la ko yàlla tegoon ak président Ablaye Wade moo ne day su ko doxale woon nii ñu ko bëgg a doxalee kon li am nii tey du am de nañu bàyyi xel bis biñ ñuy jël di ñu delloo yàlla mi ngi wax ci alquran ne wattaqu yawman turjauna fihi ila allah dee leen bàyyi xel di ci médité wu di xalaat
bis biñ ma leen di indil waxul bis bi ngeen di ñëw de kon maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala opportunité bii nga ma jox ma mën a wax ak sama bépp ma wax ak l'humanité mais rawatina ak Sénégal maa ngi ànd ak ñoom bépp yëg-yëg bu ñuy yëg maa ngi ànd ak ñoom di leen ñaan la yàlla yal na yàlla nekk suñu ndimbal yal na yàlla atte ba leer ñëw sama mbokk sëriñ si nag man duma sëriñ rikk waay nañ bàyyi aaya yàlla yi nga xamante ni bii dañ ko bëgg a njar ndax dërëm buñ lay jox li gën a yéeme ci Sénégal wax ko mbaa nga ragal koo wax waaye tey foo ci dem ñu ne yàllaa tax ñu woote ngir màggal yonent bi ñu de lan lañ koy mujj a soppi plateforme yi ñu jox ko politiciens yoo xamante ni bii mooy la ma waxoon dinaa ko waxaat ay sàcc yu ndaw sàcc ba noppi yóbbu ko ay sàcc yu mag fat leen la góoru lébu ga waxoon ne alama logal ñu bari amuñ naan dafa fatoog dafa liiw ak dafa laa te kuñ ci tuddoon sa maam réew mi tas kon lan ñun li yàlla mën ci ñun kan moo ko mën ci ñun ana kan moo fi xam lu maamam nekk ca àllaaxira wala baayam lu dul yaakaar yàlla ñu bëgg a jël population bi réew mi di leen fowe li ñuy jël di ko pasaree di ko jënde nit ñi mënoon na ñaata centre de santé la mënoon defar ñaata école la mënoon tabax ñaata teen la mënoon bënn nga dem ci àll bi gis jigéen ñoo xam ne dinañ dox Pape Alé 10 kilomètres pour mën a indi benn bërigo ndox ndegam am nañu mbaam sareetu mbaam loolu lii ñu waroon développer réew mi moom ñoom ñu séddoo ko ci seen biir soo waxee ñu naan kii yàllaa ko fi teg yàlla kañ la fi yàlla teg kuy toroxalaate ndax nit mën na foor ba gën a foor yàlla te wallahi alazim am na lu sa maam Abdou daan wax loolu laay tëjee après loo bëgg a laaj nga laaj ma ñan su ma xamee tontu li dinaa la tontu doon na nettali histoire ba yow mii dégg nga ko nee na dafa am benn kër boroom kër ga yaayam nekk mag lool ca biir néegam ñaari sindax di xeex am na jur yu nekkoon ca kër ga xaj daa di ñëw gis sindax ya ca puuj ba di xeex mu ni yéen dem ca nag yëkk ne ko tee ngeen wax ci lii mu ni ko sama yoon nekku ci ñu dem ci mbaam ma mu ni sama yoon nekku ci ñu dem ca façonnaaru góor ba mu ni sama yoon nekku ci mu dem ca géttu xar ya ne xar mi tee nga cee wax mu ni sama yoon nekku ci ñaari sindax yi di xeex ba daanu ci sebbu biñ la taalaloon mer bi pour muy mën a jaaru kër ga yëpp tàkk soxna sa dee ñu daal di ne nañ takk mbaam gaaw léegi mu dem ca sàq ma muy dem ak a dellu si di yëpp di ñëw daal di tooy dee ñu dem takk fasu naaru góor nañ ko takk léegi dem tàgge ji muy dem ak a dellu si di tàgge ci village yi wër yooyu yëpp bi mu dellu see daal di tooy dee léegi xar ma doon wax kuy ma naan sama yoon nekku ci ñu ne nañ ko rey léegi ndax lu mu guddi dina am ñu reer si yëkk ba nga xamante ni bi moom lañ ko waxoon mu ni sama yoon nekku ci ñu ni kii moom fajar cuuy nañ ko ren di togg ci añ yi pour gan ñi loolu laa doon jottali samay mbokk samay soppe mais jeunesse bi yàlla jox na leen maayin nit dafay use common sense am yàlla du wàcc di xalaatal kenn soo waxee ñu naan fii mag ñu baax ñi fi tëdd papaale Siri ñaata yonentu ñoo fa tëdd kenn mënu koo lim ba ñuy reen di ñooña fu yàlla nekkoon sayiduna aliyun fu mu nekk ma nga ca Kuufa ca Iraq lépp lu génne ci yonente bi mi ngi bawoo ci moom ak doomam ju tedd ci sittuna Fatimatu Zahra sayiduna Xuseyn bi ñuy dagg boppam fu yàlla nekkoon ñooña suñu maam yi pënduña seen pëndu ñooña ñu jël nit ñi di leen fowe rek ngir poñetu àdduna lu ko fi jar koo xam ne yàlla soo dundoon 100 ans soo xëyee di nga mën a am kolkolu cere waxuma nag
naan ginaar yuñ njoñ kooku yàlla garantirul ko kenn. nit dafa war a am sagesse ak savoir bu toll ne mu mën a différencier lan la soxla ak ay bëgg-bëgg yàlla garantirul ko kenn. yàlla nañu yàlla dimbule. jërëjëf ñi ngi masawu ñëpp waaye yow itam ñi ngi dellu di la ñaanal ci biir ak ci biti. gis nañu injustice bi nga dund mais nag yàlla mooy ki juste yàlla ma taxoon ngay def ak bëgg sa réew dara insha allahu yàlla day nekk sa wet. maa ngi ndokkeel sénégalais yëpp di baalu ñëpp lii nag sama turu bopp laa ko waxee en tant que citoyen ndax réew mi daf ma ñor awma fudul Sénégal yàlla nañu yàlla dimbule ci barka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf ñan jërëjëf Si Malick maa ngi lay sant di la gërëm kàddu yi rafet na trop ñu ñaan yàlla rek nopp yi koy dégg na nekk nopp yoo xam ne yu am imaan la ba pare nag nekk nopp yu dëggu ñu ngi lay sant di la gërëm si jërëjëf